wéetal gi mu wéetal boromam bañ koo yemale ak dara liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bañ koo yemale ak dara waaye ba mu koy def kat ndax gis nga ba ca fa gën a sori diggante lambar nag man yomb googee sëñ Yelli Seye foofee la ko doon défendre Serigne Touba ba di ci xuloo ci ak commandant bi ba béjoo ak moom ba ñu am problème ka def loolu Seye la sant di seen mbokk soo xoolee kër yi Serigne Touba yépp foofa dem di nga fa fekk ku sant Seye ndax li koy waral ñoom ñooy kenu yi kon ku ci nekk te defoo sa bopp kenu xamoo li nga doon kër yi diine yi nekk ci réew mi yépp it kër goo ci dem boo ko seetee fii la sëtoo kon ana nu war a mel danoo war a góorgóorlu ci xam-xam moo ci jiitu ci nun ndax suñuy maam loolu lañ leen xamee dégg nga sëriñ bi mu doon wax mu ngi wax rëdd bi nga xamante ne moom la moom Gédé Mané rëddoon ba tax ñu jox ko suuf si tax ñu dëkkoo ko waaye rëdd woowa loolu saayir la ko defee waaye baatinam nag dafa feesoon dell ak baatin waaye mbir ma yabul woon ci moom ndax ci sët yi sëtoo fii dafa am benn saxaaba bu ñuy wax Saabit ibn Qays Saabit dafa dewoon ku mënoon a solo waaye bu daan wax waxam dafa daan jóg kaw bi alxuraan wàccee di tere kuy tiitaru dafa tëju di jooy di wane ne moom alko na yónni salaay salaam woon yónnee ci moom gannaaw inna allah laa yuhibbu kulla faqoor joojuleef te moom gis na ne dafa bëgg tiitar noonu la ko gisee parce que nee na dafa bëgg yére yu cher mu ñëw wax ko yónnent bi ne ko yére yu cher daf maa neex lool col gu baax ak diw gu baax ak dàll yu cher te loolu yàlla nee na bëggul ku mel noonu kon man alku naa yónnent bi ne ko bokkoo ci ñooñu yàlla taxoo yàlla di wax yow da ngay dund ci texe dee ci texe dugg aljana mu demaat ba mu yàgg aaya bi wàccewaat ne bu leen yëkkatee ci seen kaw seen kàddu muy tiim kàddu yonent bi te moom waxam dafa rëy ca kaw lay wax mu tëjuwaat ba mu nee yonent bi salaay wax bu ñu ko yonent bi ne mu nekkoon yonent bi ne ko bokkoo ci ñooñu da ngay dund gu neex gu teey dee waaye booy dee da ngay shahid dugg aljana nga gis jamono yonent bi nit ñi dañoo bëggoon nekk ay shuhadaawu maanaam shahid mooy koo xam ne da ngaa dee ci taw la xare lislaam ndax kooku kenn du ko seetal dara waaye bu mu dee biñ ko reyee ci xare bi mu faatu am benn waay boo xam ne dafa jàggu la dugg ci lislaam te dégg nu ñuy wax salab nee na ki nga xam ne dafa dee ci xare bi mën nga koo salab waaye yow ki nga rey ngay salab doo salab keneen mu fekk koo xam ne jullit la li mu sol bar seer na mu ñëw jël yére yo mu am muy saabit moomu dindi ko dem yóbbu ko saabit feenu benn waay ci biir ci gént ci waa xare bi ne ko day maa ngi lay yëgal ne am na kook dafa jël sama yére summi ko mu nga war waayam mu ngi bu génn na nit ñi soo demee jël na gëfi ne teg ca ay buum ngir nëbbe ko sama yére yooya waaye na nga wax Xaalid ibnu Walid mi nga xam ne moo jiite xare bi nee ko waaye na dem jëli yére ya su ko jëlee suñu demee Madinatul Munawwara na wax Seydina Ababakar ne ko nañu jaay yére yi fayal ma samay bor ndax it ay bor ku ko faatuwaale te fayuñu ko sa gannaaw te borom jéggalu la ko borom bor yooyu du dugg aljana te fayul bor yi nga gis dañu koy négliger noonu ci suñu diggante waaye gis nga ki dee ci shahid waroon naa mën a dugg aljana waaye moom moo feeñu ne déedéet du mën a dugg xam na ne du dugg aljana fekk fayuñu bor yi mu ne kon nañu dem fay waaye faatu na ba noppi di yónnee loolu day ci ñu sëtu ci dëkk bii am nañu ko ci def faatu di wax ak ko faatu di ko yónni ci ñuy dund
ndax ki ñuy wax Serigne Abdoulaye Seye def na lu mel noonu ci digganteem ak góor gu ñuy wax Moodu Ñang ci digganteem ak góor gu ñuy wax imam bi Moussa Ndour Assane Ndour mu yónnee leen mu ñu yónnee sa monde ci ñoom tafaatu na ne ko demal waxal ma leen nangam ak nangam ak nangam ñooñu bi ñu xëy see di ñëw ci sëñ Ablaye sëñ bi naan ne leen sëñ bi maa ko yebal ci yéen bi te sëñ bi faatu na bu yàgg nee na leen nangam ak nangam ak nangam li tax ñuy fàttali ñuy wax loolu dañoo bëgg li sëriñ bi doon wax ne li fi nekkoon ba nëgë ni mu ngi fi ñu bëgg ñun falaa taqassas fadla rabbin xat ala bi zi taxaddumin faqad tajal isrubama rifatan ma aqra ma xaaba am man xabduhu wa asra Sëriñ Tuubaa nee na bul jël ngëneeli yàlla yi defe ne gaa yi jiitu woon rek yóbbu nañ ko ana lu ñuy mënante mooy gën a doon jàmbaar gën a bëgg yàlla gën a nangoo jaamu yàlla gën a ragal yàlla loolee Sëriñ Tuubaa moom la gisoon moom la nit yàlla yi gisoon ci moom moo waral nga gis naan tara sukkaanu makkata wal amima li ajli cheikh yi taskunu bi njaareem nit ñi jëli seen bopp njaaree ta makka ñëw fekk si Sëriñ Tuubaa ci njaareem ngir seen leer googu nekk ci moom kon ñi ko àndoon ak moom doonoon ay keno bi Sëriñ Tuubaa nekkee ci géej gi Cheikh Ibra di jël liggéey yi di ut alal di ko dundale waa kër Sëriñ Tuubaa ak di ko financé ci yoon wi ak di dëkklu tubaab bi ba xam fan la tollu ak yan pexe lay def kooku yi ma leen doon wax bokk na ci ñi nga xamante ne bato yi ñu doon wàcce ñoom ñoo ko doon wàcce financement ba ci doon am ñu di ko jël di ko def te loolee kooku doomi ngeen ji la kon war na noo xam ne li nu am nun lu fi man di nekk rek sunu loxo nga ci biir soo demee Tiwaawan noonu la soo demee feneen noonu la foo dem fu ne loxal ngeen nga ci biir mu des nag ñu nangoo góorgóorlu ci sàkku xam-xam Sëñ Tuubaa dafa wax ne wa man nahaakumu ani taallumi fa nahyuhu ila dalaali yantami Sëñ Tuubaa nee na ngeen góorgóorlu ci sàkku xam-xam mel na ni liñ doon wax léegi pour fu ñuy sàkkoo xam-xam la dëkk bi dëkku xam-xam la Sëñ Tuubaa nee na ku leen di tere sàkku xam-xam xam leen ne kooku da leen a bëgg a sànk ndax ki ngay mën a not faaw da ngay not am xelam ba dootul xalaat tubaab bi mu ñëwee li mu jëkk na maanaam colonisation culturelle la ñu defal fexe ba kenn ku ci nekk ni ngay xalaatee moo di ne da ngay xalaatu tubaab di bëgg tubaab def ko mu doon sa lépp Sëñ Tuubaa nee na sax am na ci ñoo xam ne sax dañuy dem ba dégg nga dañuy jàpp ne tubaab bi sax malaayka la dañuy dem a dem ba defe nañ ne lu baax kenn mënu koo am ku dutu tubaab waaye loolu anadum bu andi wa in ra'aw nasrani yaxsibuhu malaaiku rahman nee na dañuy dem ba nga xamante ne nit ñi dañuy jàpp ne malaay tubaab yi ngir pañatitu àdduna mi ñuy jëlee ci ñoom dañuy jàpp ne ñoom dégg nga ay malayka yu bàyyi ko ci yàlla te li nu yàlla defal moo dina am alquran ak xam ko ak jàng ko di ko jëfe waaye aalimun amil la wax la Sëñ Tuubaa waxoon xasilu sufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan wala mi li ñu ko xamee ñu di ko jëfe noonu te bañ a jàng di boole liggéey ak jaamu yàlla Sëñ Tuubaa nee na amma al batalatu wa tadyiu al amr fi gayri ma yaani fa daa waxda boo nee déglu rek tax na ku ne na mu nekk ca la mu bëgg ne Sëriñ Tuubaa doonoo xamal ne kii muy mën a bokk ci moom tey jariñu mooy ki am xam-xam tey jëfe xam-xam ba di jëfe ndigali yàlla te bàyyi tereem yi ndax nee na yaakaar ne da ngay dugg àjjana te doo jaamu yàlla nee na ak ndof rawu ko foofu fi la ndof yam waaye nee na nag ñi nga xam ne muy loolu sëriñ si ñoo ko moom kilifay sëriñ yi ak politiciens yi ak borom kër yi maanaam kuy kilifa rek Sëñ Tuubaa wax naa ak yow ci loolu Sëñ Tuubaa nee na ñaar yi fekk ñu ngi ci nit ñi kenn mënu leen a tax a texe waaye kenn mënu leen a tax ñu riche maanaam ñu am ñu mu ne moom seen bopp ñaar yi al bataala maanaam lank bañ a liggéey
faw nit ñi moo tax mu tudde boppam xaadim rasul day liggéey moom rasul sallallahu alayhi wasallam faw nit ñi di nangoo liggéey di tuur seenu ñaq di dunde seenu ñaq ngir sooy jaamu yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am benn waay bu nekk ci jàkka ji bés bu nekk moo fay jëkk moo fay mujj ba saxaaba yëpp kenn ku ci nekk di waxtaane njàmbaaruk waa ji ci jaamu yàlla ak wéetal yàlla yonent bi ne leen bi mu ko wax ji baree ci moom mu ne leen ana waa ji fu muy jëlee lu muy lekk ak lu muy naan ñu ne ko ñoo ko jox yonent bi ne leen yéen ñëpp a ko gën bu ñëpp defoon ni moom toog ci jàkk ji kenn nanguwut a liggéey kon ba na gën a àdduna tukki na. kon liggéey dafa bokk ci lii dimbali nit waaye lii dimbali ab taalibe alxidma dafa bokk ci yoonu murit nangoo liggéey waaye it boole koog di jaamu yàlla moo tax Serigne Touba ne albataalate fekk mu ngi am ci réew di dem ciw nit ñooñu kenn mën leen a xetti waxtaat yom omri fii xayri maa yax nii di jël sa dund di ko passé ci lu amul njariñ bu mu bëggee nit ñi xam loolu sax dafa ne fa xaasibul anfaas nooy yi ngeen di noyyi dee leen seet nooy yi di ko reetle kenn ku nekk sax noo saay boo ko noyyee xamal ne miinu jamaa la maanaam jamaa bu bari la boo xam ne yaa ngi koy soog a génne waaye yow mi am jamaa boobu na nga xam fi ngay ñàkk jamaa bi maanaam li mu lay jaral li nga koy wattee na nga ko xam maanaam temps bi ngay def ndax temps bi day dem kenn ku nekk sa noo gi ngay dem noo gi bu dellusee dañu cee am lu mel ni ay quota ñu ne nangam ngi noo ngeen di am tàngam ngi durée de vie bi nangam la suñu bàyyiwul xel loolu moo tax albawtu yàtti bi daayati ila daxtan ne dee saay buy ñëw day bett borom bàyyi kook ay mébét yu dul jeex mu jekki-jekki rek ne ko dund gi jeex na kon nañu góorgóorlu bu baax ñu ngi leen gërëm ñëpp di sant ñëpp di leen ñaanal yàlla nañ fi yàgg daje te mébét yi ñu am yëpp yàlla na ko yàlla mottali li ma waxoon ci njëlbéen gi lay waxaat ñi nga xam ne ñooy ñi jël relève bi maanaam jëlee ko ci ñoom sëñ Alaaji Cheikh Moudou ñoom ak sëñ Alsaan ak dégg nga sëñ Bachir mi doomam doon wax sànq ak ñenn ñooñu ko doon bokkal ñooñu day def nañ liggéey bi ñu war a def ba léegi tekkiwuñu seen laxasaay waaye nag ñii tamit jëlaat relève bi ci wàllu saayir it liggéey na ñoom muy sëñ muy àllaak sëñ Modou Kay rek ñi ñu ko séqal waa soppi nañu xar kanamu dëkk bi ndax bu njëkk bu ñu daan dem uti ay bâche uti ay nangam léegi defatuñ ko yaakaar naa kon mu ngi progressé waaye ñoom la sëñ la asona ba waxoon Serigne Touba da ko ne dañuy war di déggoo kon ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi yore groupe bi ak ñi nga xam ne ñooy mag ñi ŋànk yëf yi war nañu di roofoo di déggoonte ba kenn ku ci nekk lay sa expérience ak sa man-man ndaw ñi am man-man am kattan ñuy déggoo ak ñoom su ko defee mbir mi gën a jëm katam nu dajeek ngërëmul yàlla na nu yàlla dajaleek ngërëmam li ñu fi jëf lépp yàlla na ko yàlla nangu sëñ Jili ñu ngi lay sant di leen gërëm yàgg ñu ngi ko séqal yëpp boobu ba nëgë ni gis nañ taxawaay yàlla nañu yàlla boole suturaal ci biir suturaal ñu ci biti ñu tur bi itam ni ñu tudde bés bi yàlla na wuyu borom jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bismillah barakaatuhu bismillah barakaatuhu